ne pujagul dani bayi wayi ki ne job sunu yayi yayi yaya bax ara min fari kare ma ca ngert dem bay sa jabam ci podor yayi ñu dubi ci yadd yayi ak jaaji mi ci jëm grandi ke may sa ñaan yayi jami ñu li ya len mom man ba gel dama ka Yeah.
beaucoup. Yes. Kontan na bu baakha baax. Yes. Di gërëm nak bu baakha baax ñep. Ndaysan. Di gërëm suñu yaay ki na job aramin farikere ma ca ngent. Ndembay sa njaba mi ci podor, yuddu bi ci ndand ak jaaji mi ci ci birane dik ak may sa ñaan. Jami ñuul ya len mom, yu xess ya len mom, way ma ngi gërëm sama papa gisé aliment bo, way taccu len lolu bu baakha baax di gërëm ñep nak. Jerejeuf. Pende gisé. Pende gisé. Mi ngi nonu lu dag rek morom ma lay fekki. Ma mané lu dag rek morom ma lay fekki wa lu dag morom ba lay fekki li nga def ni moy sa cieur deug la li lañ doon xaar ci yow deug la alors quelques mots pour dem ba gisé rapidement le temps ñuy recevoir la brioche dorée pour le gâteau wa dem nak dañ koy gërëm rek diko sante diko ñaanal ndax ñun suñu taw bi tubarkal ma sha Allah samba gisé pour ngeen tacc ko bu baaxa baax moy taw bi nga xamné bonul borom amérique ya jitu rek ñu top sa ginaaw tubarkal ma sha Allah yalla na yalla fal ciet ak benen taw bi fi tok muy ali gisé ñi ngi leni gërëm di len sante Fatima love you ay patros patros jëlal micro bi way sa pagok